Salam salam gay ko fet xawma black xawma lan xawma ak Tounkara yeen sonu ngeen de barke sayna dama japp ni nit ki daaw barren loy wax ken faale wul ken yegul la nga war nopi nan waaw sonko mo fi waxon li ke mom du genné ben doomu adama ci mbedd mi ki nan wa bu la ben politicien jaral wacc talib wallahi wal azim la lay wax ni de ñun patriotes yi man rawati na man sanga fi la koy cédé billahi wallahi wa ta'ala buñ mané won tay sa bakkan bi tay bu roté sonko don président 2024 barki alquranul karim parena pour joxé ko ngir sacrifice ngir sonko stop ci sénégal défar li nga xamni moy sénégal djubanti sénégal yene jappé sonko politicien ñun jappé ñuko politicien am la lañ ko jappé nit ko xamanteni dafa ñew pour redresser sénégal djubanti jikko yu bon yi nga xamanteni tay njiti def nañ ko fi yow Tounkara tu es mal placé pour donner xam nga des leçons de morale bi démé non yow bu fatani yow tu as trahi les sénégalais au moment où il avait plus besoin de toi au moment où les sénégalais avaient plus besoin de toi moment bob nga len trahir pour tes propres intérêts personnels après yow té ya fi taxaw té nga né dañuy jox ay leçons de morale non bu len def ni gonégu ci genn dama ni la wallahi wal azim sonko dañ koy jox sunu xaliss diko jox sunu doole lepp lu mu bëgg dañ ko koy defal allez vous reposer daw ba ren yeena gi tok di jema yaax yow black je sais pas comment yow lan nga defal senegal lan nga fi def ba taxaw naan da ngay joxe leçon de morale allez vous faire foutre ñun sonko liñ gëm kudul sonko gëmuñu la kudul sonko faalé wuñu la du bëgg sonko ñu bëgg la kuku bëggul bëgguñu la li jënté wuñu la dem lan xoli benen ki té dama yaakar ni au fait dama yaakar ni té lima yaakar moy gis nga nit bokay xex daw ba ren mënul sorti da ngay changer méthode bo yaak deram daw ba ren da ngay changer méthode dégg na tay ngeen taxaw nan wa conseil de casserole bi sonko mo xolal mo tay sonko bu ko wote watone suba ñu teggat sonko bu bëggon traite sa ñu wutali ko traite jox ko mu nan ñun ñu nanalé ci sonko bu dé dem la bëgg nañ sonko bu dé vampire la bëgg nañ c'est quoi le problème au juste tok di acharé ci benn personne bo xamni deful la dara yaakul la dara yokul sa life ci jamono jo xamanteni tay waron nga mëno xaarif di nga am dañ koy détour tay ça pouvait servir à construire des grandes routes bu ko défé tay am ay séparation accident yi mën di ñak sénégalais mëna fébar fayu xif lek ngeen bay yu yep top ci ben doom arab bo xam defal len dara di wax ci mom tout temps pourquoi au nom de quoi la moy problème bi au juste quand est-ce que ngeen di yabbi doomu jambour bi ñun bëgg nañ ko ba paré té dara du tax ñu bako ñun dañuy xey diko cotiser xaaliss wala lolo leen metti ñun sonko nu mel xolé nday wax wa xet nday def lu ko neex ñoo tay bëgg sonko ñun ñoko tay ñoko bëggal suñu bop nañu manipuler nañu liggéey nañu xolal marabouté na def lepp lu mu bëgg ñun bëgg nañ ngir yalla warsul dem leen nopolu yi allez faire foutre way vous n'avez rien foutu pour ce pays après du sonal nan da ngeen di joxe ay leçon de morale wala bi démé non way nopolu leen way tamit